ngeen bëgg am suñu jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf. Café Touba Soxna Ami neex na sell na wóor na woo ñu ci 77 427 86 21 wala nga woo ñu ci 77 508 33 23 ak Café Touba Soxna Ami lépp a mën a nekk. xami ko kandeer dinaar xami ko ganaar kuy waar bamba doy na waar ca yàlla ba jëb xarnu bi bindee fi yëpp a yam fi moom axli yëpp a yam fi moom aouzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa asxaabihi wa xayra xadimihi mbokk taal bi topp seen jotaay bii di yóbbalu koor ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax noo ngi leen di ziyaara ñu ngi leen di baalu ak di leen baal ñaan suñu borom bool ñu jégal ñu ngi ñaan yàlla Cheikh Mamadou Mountakha yàlla na ko suñu borom yàggal ba mbooleem li mu naa liggéey borom Tuubaa ma àggal suñu ànd koog moom waaye noonu lañu koy ñaanalee mbooleem kuy teewlu suñu jotaay bi rek waaye rawatina jëriñ moor mi nga xam ne mooy saytu liggéey bi mbokk yi dellusiwaat nañ seen jotaay bii di yóbbalu koor tey nag ñu war a waxtaani ñetteelu xaaj bi nga xam ni tàbbi nañ ci tey muy fukki fan yi mujj ci weeru koor muy fukki fan yoo xam ni goreel la ci sawara xam ngeen ni mbokk yi boroom xam-xam dañoo wax ni koor day dañ ko xaajale ñetti xaaj fukki fan yu njëkk di fukki fanu yërmande ci digg bi di fukki fan yu njëggal waaye ginnaaw gi nag fukki fan yu mujj nag mooy gore ci sawara mbokki sawara day lu doy waar la suñ borom bind na sawara bindal ko juróom-ñaari buntu doomu aadama it buñ xoolee sens yëguwaayam yi juróom-ñaari sens yi mooy loxo yi mooy tànk yi mooy bët yi muy lamiñ bi muy nopp yi muy pëyi boppam ak yëg-yëgam muy juróom-ñaari sens yooyu yëpp bu ci nekk dafa jàkkaarloog benn bunt ci buntu sawara yi doomu aadama yi waxtu bu dee mooy boromam cër bay mooy buntu moom jàkkaarloo fi lay jaayee tàbbi sawara kon mbokk yi sawara day lu jara wattandiku la bu nu suñu mën defee nag xewal gu rëy goo xam ni bu nu góorgóorloo ci weeru koor sàmmante tax ñu mën a gore ci sawara kon loolu ba tey dafa bokk ci ngëneelu sunu borom yi ndax sunu borom kat giñ na ci alxuraan yi dina feesal sawara ci nit ak jinne ba tey bu dellu ci alxuraan borom subhaanahu wa taala lay wax ni sawara sew si nga xam ni nee na li koy xam mooy ay nit ak xeer ñooy xam sawara mbokk yi kon képp koo xam ni xam nga lenn loo xam ni dina tax nga mën a gole ci sawara kon loolu ak cant nga ko def ak góorgóorlu profité ci mbir mooma te yéen tam nee na yéem naa bakkanu waa ji nga xam ne toog na si jotaay ñu tudd sama tur bi te julliwul ci man waaye yéem naa ki nga xam ne it am na ñaari waajur mu dina la ñoom ba ñaari waajuram mi xëy faatu te amul si ñoom aljana maanaam jëfu leen lu tax mu dem aljana waaye nag yéem naa ki fekk weeru koor bu génn mu dese bàkkaar wala mu dem sawara kon mbokk yi weeru footoo ngi nii ñu nekk ci fukki fan yi nga xam ni mi ngi dem nga xam ne aarifoona billahi ak ñi xam yàlla dëgg bu demee ba dese fukki fan seen àdduna day tukki ndax ngëneel li nga xam ni weer yi amoon na ko ñu xëy weer di tàggoo daña leen feebar sëriñ ñu xaar wala maxtaara dañuy wax ni waxtu weeru koor musaan di bëgg a tàggoo ni ki ñu dugg ci fukki fan yi mujj yi day mel ni ku jaxasoo boo waxee mu ni taluma dara ndax weer wi tàggoo nga xam ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni sama xeet bi kat bu nu xamoon li ci weeru koor dañuy naan siiw at mi yëpp doon weeru koor nee na moo tax waxtu boo xamante ni dem na ba koor gi di waaj a tàggoo malaaka yeeg ñëpp lañuy jooy bu ñu waxee ngeen jooy ñu ni waylun li ummati Muhammad alayhi salaatu wasalaam tuskare ñenn xeetu yonent yàlla Muhammad la tax mu ni kat weer wee ngi dem te weer wi kat seen ñaan dañ ko daan nangu seen julli suñu borom ko daan ful su mu jéggal suñu borom jéggal leen weeru mel nii kat mi ngi leen dem den tàggu weer la woo xam ne mbokk yi keroog ba mu teroo suñu borom dafa digal ñu ubbi buntu aljanna juróom-ñett yëpp tëj buntu sawara juróom-ñaar yëpp jëng saytaane
nga xam ni diggu weer wi jaamu yàlla da ci yomb da ciy neex nit ñi bu nu wooree lu nu xaw a sàggan ñaare dañ gën a jéem a sàmm ba duñu nuyoo jigéen joo xam ni lewu leen waaye duñu jaxasoo ak wax lu seen yoon nekkut mel na mbokk yi kon loolu ak góorgóor la woon waroon doon nga xam tàggatu la waroon doon ba mun génnee ci koor gi mu def si ñoom ak jeexantal ba lan bàyyi woon ñu wëlbatiku di ko bàyyi te mbokk yi doomu aadama suñu borom da ko bindal sens yoo xam ni dafa war a yar sens am yooyu lu si jiitu sax mooy bi maanaa lu mel ni lamiñam mbokk yi lamiñ day lu doy waar mooy noon wi nga xam ni moo gën a rëy ci noonu doomu aadama moo tax buñ xoolee aarifoona billahi mën na tarbiya dëgg bokk na ci li daan gën a góorgóorlu mooy fexe ba xàjjale nit ki ak jaxasoo waaye di ko zikkarloo di ko jàngaloo alquran di ko sàmmloo làmmiñam yéen tamit sama daa wax naan aleykum bi taqwallahi na ngeen maa ngi leen di digal ngeen ragal yàlla ndax ragal yàlla kat nee na moo dajale mbooleem yiw yi na ngeen saxal seen làmmiñ di zikkar turu yàlla ak jàng alquran ndax loolu kat dañuy jox leer goo xam ni mooy nekk ci diggante asamaan ak suuf mais wat leen seen làmmiñ bu leen ci wax lu mooy ak jiw ndax kat làmmiñ nee na fettiwu seytaane la fettiwu seytaane boo xam da koo raxal mu ni waxtu boo ko tënkee rek di nga mucc waaye boo ko wàccee rek wootuwul mu lekk la lisaanuka asaduka mu ni sa làmmiñ wi kat mooy sa gaynde nee na boo ko tënkee mucc waaye soo ko boyalee mu ni dalay lekk moo tax Seydina Umar ibn Xataab yal na ko yàlla gërëm doon na wax ak benn xale bu góor ni ko yow xale bu góor bi gis nga boo fexee mucc ci ay ñett yii di nga mucc mu ne ko lan mu ne ko boo fexee mucc ci sa pays mucc ci sa biir mucc ci sa lamiñ sa lépp ñoŋ na waaw boo fexee ba daal sa pays sa awra bu ko tàbbal mukk fu mu war a tàbbi waaye nag sa lamiñ bu ci wax mukk loo warta wax waaye nag sa biir bu ci dugal lewul neenu lii boo ko defee mucc di nga mucc waaw kon lamiñ lu mat a wattaniku la dañuy wax ni doomu aadama waxtu bu xëyee mbooleem kër yëpp dañuy daw wër lamiñ bi ñu ko ragalal yàlla su ñun gis nga boo jubee ñun ñëpp ñu jub waaye waxtu boo dëngee rek ñun ñëpp ñu daal di dëng kon mbokk yi lamiñ lu mat a wattaniku la waaw kon xam naa ni ñu wàcc fi jotaay wi di ñëw ñu leeral tamit yeneen cër yi nga xam ne ñu ngi ci doomu aadama naka lañ ko war a wattandikoo kon ñu ñaan suñu borom defal na tawfeex dox na ngërëmal borom Tuubaa yàggal fi Cheikh Mahamad Moussa barke borom Tuubaa meram xajul ci xarnu bi rijaal yi xam nañ daara jaam bu ne jalañ ñi sabu jaam nërëm sabi baam raamal kabar na xarnu bi rijaal yi xam nañ dara jaam. abonné leen ci YouTube Nourou Darayni bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne.